asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp salaam di leen wax ne tey incha allah dañoo ñëw tey indil leen tey secret bu am solo lool bi jëm si wàllu ñi nga xam ne dañuy def politiciens yi te bu ñu waxee politicien nag ñëpp mënuñoo nekk nag ay politiciens ndax politicien moom mooy ki nga xam ne dafa ñëw pour defar dëkkam pour defar réewam bu fekkee ne nag mu ngi koy def si amin bu rafet moom. waaw maa ngi jégalu si dog-dog boobu noonu maanaa li ma bëgg a wax mooy politique moom dafa bëri ay façon am na ñoo xam ne dañuy ñëw di politique boo xam ne du baax si dëkk bañ koy defee dañuy ñëw pour seen bopp rek waaye ñëwuñ pour réew ma dégg nga loolu nekkul politique bu baax waaye am na ñoo xam ne dañuy jóg pour liggéeyal seen réew pour dugg si politique dégg nga am ay ndomba tànk liggéeyal seen réew liggéeyal seen localité. wax dëgg neex yàlla loolu dañ koy saluer te loolu moom cëru ñëpp la ku nekk rek am nga droit nga def loolu sa dëkk sa réew si àddina bi yëpp ndax politique moom mooy gérer mbir yi dégg nga te képp kuñ gis mu nekk si yàlla dimbali ko ba yu bëri sax yenn saa yi day xaw a manqué si ñenn ñi da ngay bëgg siiw wala nga bëgg am tur wala nga bëgg tey nit ñi xam la boo waxee nit ñi déglu la ndaxte loolu da si am solo su fekkee ne loolu amul rek. daanaka li nga bëgg si politique boobu noonu ngay def doo ko mën a am te loolu yaakaar naa ne nit ñi xam nañ ko te dañ koy bàyyi xel waaw te yàlla dogal nag am ay secret yoo xam ne mu ngi si alxuraan même sax am na ay yeneen mbir yoo xam ne sax dafa neexut nag ñu joxe ko fii si kaw waaye am na ay mbir yoo xam ne sax su fekkee da nga bëgg ndam si li ngay def bëgg genre mbooloo foo taxawee wax nit ñi déglu la soo waxee tamit nit ñi def soo wootee nit ñi wuy si la. yooyu dafa am lu mu àndal te daanaka sax nekkul lu xaw a jafe waaw tey loolu lañ indi woon tey bëgg indi incha allah baaxee ko suñu ay frère ak sœur suñu ay rakk mag ñoo xam góor jigéen ñu si bëri dañuy def loolu wàllu politique am koo xamante ni nii macha allah ku am doomu tànk la waaye nee na ma daal soo mënee ñëwaat si genre secret yooyu dana baax suñu politiciens yi. ndax yenn saa dañ koy soxla mbooloo wax ñu lay déglu dégg nga ba nga mën a am yeneen ndomba tànk yi itam ba mën a defar sa réew waaw incha allah loolu mu ñu ngi si encouragé ku ne waaw tey incha allah dañuy ñëw pour séddoo ak yéen secret boobu noonu secret bi nag comme ni nga ko gisee seen écran bi nii boo leen seetloo maa ngi bind si kaw allahu kun bisimillahi rahmaani rahim loolu mooy ubbi bi ba pare nga teg si. allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman lii nii soo ko gisee day wane ne rek yaa ngi ñaan yaa ngi bëgg jublu si dara waaye yaa ngi ko ubbee ak salaat boo xam ne yaa ngi julli si yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga ñëw nag def xaatim bi boo defee xaatim bi moo ne si digg bi noonu ñu ngi ko wëralee ak alam nasara ñëpp xam ne alam nasara si li muy dox si wàllu fatu wàllu ubbeeku alam nasara laka sadrak ba mu jeex boo gisee moom lañ ko tëggee. soo paree nag nga tëj ko ak allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman amin fa yakun su ko defee nag lii da nga koy bind 66 fois lii nii ngeen gis nii seen écran bi rek ngeen bind ko 66 fois 66 këyit ngay ut bind ko si léegi nag soo paree nag ngay def da ngay jël lii nga def ko saafara am na lu muy àndal si wàllu xam-xamu garab. waaye dafa nekk ay composants yu bari yu muy àndal moo tax day xaw a jafe sax pour nga leeral ko waaye ku mën a def lii itam baax na waaye loolu desu ko mën a expliquer daal mu xaw a leer ci seen bopp waaw waaye lii boo leen ko bindee 66 fois mu ngeen ko boole ak parfum yi neex ngeen def ko si siwo dégg nga di si sangu juróom-ñaari fan bu jeexee nga defaan noonu bu la neexee mën ngaa tëbal nag di bindaat waaye lii moom ku koy saxoo moom bu soobee yàlla yonent bi da ñu gërëm da ñu remercier li nga bëgg si mbooloo li nga bëgg si nit ñi bëgg la nit ñi déglu la soo waxee nit ñi mën laa may nopp même tam si loolu maa ngi am benn socc boo xam ne socc boobu moom am na nu ñu koy defee di ko kiyee boo tollee si wax ak mbooloo wala di jëflante ak ay nit mbooloo bëgg ñu lay déglu bëgg ñu lay topp bëgg ñu lay adorer jox la seen lépp dégg nga wóolu la socc boobu baax na ba saa booy kiyee rek nga def ko sa gémmiñ socc ba sa gémmiñ gi saf si ngay wax ak nit ñi dégg nga
waaw waaye yooyu yëpp itam dafa nekk ay mbir yoo xam ne moom tam waaye nag dañuy leen wax rek li nga xam ne moom la leen mën a waxal dégg nga bu ko defee lii da ngeen ko sangoo juróom-ñaari fan di ko continuer di ko continuer di ko continuer ba day dépendre sa moyen rek fu muy yem bii nii beneen mbir la lii salaatul fatiha la waaye salaatul fatiha bi am na lu ko jiitu bi tam beneen sangat la bu dul bu ma leen wax léegi bi da ngeen di jël kayit ngeen bind kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ba pare ngeen teg si suratul fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dalin amin dégg nga so pare nga teg si suratul sarhi muy alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak boo accès ba si wa rafa'na laka zikrak da nga koy bamtu 1397 wa rafa'na laka zikrak nga koy bamtu 1397 après nga continuer aaya bi wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'a usri yusran fa iza faraghta fansab ila rabbika farghab ba aaya bi yëpp jeex soo paree nag loolu day nekk saafara nga jël saafara bi di ko sangoo moom tam di ko sangoo rek bu jeexee nga bindaat bind mi saa boo defee loolu sangoo ko ba mu jeex rek bindaatal mbind mi tant que mbind moom mi ngi saf sa yaram bi da nga saf nit ñi li nga bëgg si di ko am si mbooloo si demee noonu da nga ko am na beneen bu ñu liggéey si waduudu bi ngeen di gis ni mooy surul waduudu boo xam ne ñun ñu ngi koy liggéey tamit si nag boo ko jëlee am na la fa ne si moom boo ko boolee ak loolu noonu ak yeneen mbir loolu moom bëggoon ni defee moom yaakaar naa ne mooy dem sax mujj sax day foog na sax dafa am lu mu àndal fekk sax loolu moo nekk sur bu yéeme rek te dafa nekk tamit loo xam ne tamit neexut a jàngale si kaw wala neexut a wax waaw mais dañuy yem rek si li nga xam ne si nit ñi mën leen koo may mën leen koo séddee ngeen jëfandikoo si kon ma leen ko waxee rek ñëpp mën see jëriñu dégg ngeen kon lii nii ma leen mujjee jox nii noonu ngeen koy defee rek. salaat bi balaa nga koy bind da nga bind Fatiha ba pare soo bindee Fatiha nga teg si allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatilama uxliqal xaatilama sabaqa nasir xaq bi xaq wala hadi ila siratikal mustaqim ala alihi xaq xadri wa miqdaari azim soo paree na nga teg si alam nasrah laka sadrak comme ni ma leen ko waxee bu agsee ba si wa rafa'na laka zikrak nga bamtu ko lim bu ma leen wax noonu muy 1397 dégg nga boo si paree nag nga tëj ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad soo paree nag nga def ko saafara di ko sangoo incha allahu rabbi lépp loo bëgg si mbooloo di wax nit ñi di la déglu lépp soo yàlla si wàllu politique bi ngay yëngatu di jëflante ak ay nit cadre yi mag yi ñëpp daal dañ lay bëgg sopp la ñëpp dañ lay bëgg foo nekk rek nit ñi dañ la bëgg sopp la incha allahu rabbi waaw ndax lii moom dafa nekk loo xam ne moom du nekk daal ay yëfi caaxaan daal waaw kon ngeen gën koo farlu ngeen jàpp ko te ngeen def ko dañoo bëgg rek ñëpp jëriñu parce que chaîne bi moom ku nekk rek ak li la ñor am na ñoo xam ne politique la ñuy def ñaan neen ko pour ñu indil na leen ko mi ngi noonu jëfe leen ko yàlla dafa leen ci tawféex dafa leen ci ndam bi ñu ñëpp ñu bokk ko. beneen bi ngeen gis nii seen écran mooy wa azina fi naas yaxtuuka rijaalan wa ala kulli daamirin ba mu jeex dégg nga su ko defee bii li ngeen ko war a utiliser mooy da ngeen koy bind juróom-ñaar fukki yoon muy 70 boo leen ko bindee juróom-ñaar fukki yoon ba pare da ngeen koy sangoo moom tamit cangat la moom bariwul moom da nga ko def si benn butéel bu ndaw rek wa azina fi naas yi parce que naas day tekki mbooloo wa azina fi naas bi bind ko juróom-ñaar fukki yoon muy 70 def ko saafara si benn butéel bu ndaw ak 3 parfums yoo xam ne si amul alcool nga di ko raayoo moom de ko raayoo rek ba pare na ngay wirde wa azina fi naas yaxtuuka rijaalan wa ala kulli daamirin ba mu jeex dégg nga boo mawlumaatin bi waaw bu ko defee nga koy wirde ba du set di raayoo saafara seene moom macha allah moom beneen mbir la si mbir yi waaw kon yaakaar naa li mu wax dégg ngeen ko ngeen def ko rek incha allah da ngeen gis li ma leen wax bu soobee yàlla da ngeen saxoo di jaamu yàlla di sellal dégg nga nekk ay jullit xaqan yàlla moom waxut kenn dara incha allah te képp ku si yàlla may ndomba tànk képp ku si toog si place nga liggéey sa réew dégg nga ngeen bañ a nekk fa seen poche rek waaye ngeen bàyyi xel itam askan bi nit ñi bu ñu la wóoloo ba teg la fenn góorgóorlu ndaxte ëllëg da ngay rendre compte
da ngay rendre compte si kanamu yàlla bàyyi leen si xel si loolu waaw kon nag secret bi mu leen bëggoon a jox tey loolu la ku si bëgg tamit yeneen yu gën a kawe yooyu am na fi nag wax dëgg am na mais dafa ne waxtu jàngale yu gën a xaw a doy waar yooyu daal mi ngi fi waaye incha allah képp koo xamante ni daal ñor na la rek boo ñu contacter dinañ fexe naka la ñuy def ba kii ba dimbalante si daal bu soobee yàlla incha allah kon nag mbir maa ngi noonu ñu ngi yem fii nii di leen di jox dig daje suba ak jàmm incha allah si yeneen vidéo ak yeneen secret incha allah ku si bëgg secret rek comme ni koy gars yi di defee rek yónnee leen seen question si commentaire yi wala ngeen envoyé ma message si sama téléphone kii WhatsApp bu ko defee incha allah loolu dana si ñëw jazakallah xeyran